abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci beneen secret bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu bëree bëri. mbokk yi kenn ku ne xam ne doomu aadama yi ñi ci gën a bëri duma wax ñépp nag waaye ñu ci bëree bëri bokk na ci li ñu gën a ragal mooy dee moom duma ne ñépp de waaye doomu aadama yu bëri ñemewuñ ko ba tax na sawar nañ lool ci luy maye gudd fan. lépp loo xam ne dañ ne lii day tax a gudd fan rek da ngay gis ne dinañu góorgóorlu ci di ko gëstu ba xam ko ak di ko jëfandikoo. mbokk yi kon loolu day wane ne li ñu bëgg a waxtaane tey ci loolu la jëm. secret bi ñu bëgg a séddoo ak yéen mooy secret buy maye gudd fan waaw. kon mbokk yi secret bi ana nan lañ koy liggéeye ak nuñ koy jëfandikoo. mbokk yi képp koo xam ne danga bëgg yàlla may la gudd fan nga yàgg fi lool sag dund am barke lool am njariñ bari wërsëg maanaam daal da ngay gudd fan wér lool am jàmm say njaboot am jàmm nga am barke say njaboot am barke. mbokk yi jëfandikool secret bi ñuy bëgg a wax. mbokk yi secret bi dañ koy bind. ana looy bind? yaa ngi bind alqaari'atu mal qaari'a lool rek ngay bind alqaari'atu mal qaari'a. doo bind saar yu bam jeex waaye ñaari baat yi ma wax rek moom nga soxla te ñaari aaya la sax alqaari'a mal qaari'a. loolu ngay bind téeméeri yoon ak fukk ak benn muy 111 fois nga koy bind. soo ko bindee 111 fois nga sangoo ko wala nga takk ko wala nga naan ko. waaw defe naa simple na yomb na lool. soo koy bind nag da ngay ubbee rek a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim nga daal di bind alqaari'atu mal qaari'a alqaari'atu mal qaari'a di ko bind ka bindaat di ko baamtoo ko baamtuwaat di ko répété waat ci mbind mi ba mu mat téeméeri yoon ak fukk ak benn. bu ko defee nga tëjee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen siga boo man wala bu la jubu rek ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee nag bu la neexee nga aw ko téere takk ko, bu la neexee nga def ko saafara muy jàmb ko ci ndox ba mindi mi sàppi wala mu yàbbi ca ndox ma nga naan ko. bu la neexee itam nga sangoo ko. loo ci mën a def rek incha allah di nga am li nga bëgg muy yàlla dina la may fan wu gudd lool ba ngay bëgg a jege fan yi yonente yàlla nuux ya. ndax kenn ku ne xam ne ne yonente yàlla nuux bokk na ci yonente yi gënoon a gudd fan ndax yàlla moo wax ne falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aama. waaraate na fam doon waaraate junni at yu manqué juróom fukk. loolu nag déggin yi da cee wuute. am na ñoo xam ne rek ne junni at yu manqué juróom fukk la dund. am ñu ne junni at yu manqué juróom fukk la woote mission. waaye lum ci mën a doon daal ak gudd fan la moom. junni at yu manqué juróom fukk ku ko dund ak gudd fan a ngoog. ku ko dox mission itam nga xam ne danga ca boolewaat yeneen at muy ba nga commencé gul mission loolu itam weesu na di gudd fan. kon mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak demee ndax fi la njëriñ yi gën yaatu. jaa ngeen jëf. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.